togaay bi yag na way ciofel bi talibé yi am ci yow motax mënu ñu won ñak ñew fi mukk sak pour ce bësumam bi ñu bokk ko ak yow di ñaan sak yalla nang fi yag lol te wër samay kaddu du ci bari parce que li ci am solo yépp Abdou Diouf mi ñëk wax ak sama xarit sama doomu ndey Ali Ndiaye wax nañ ko ma bëgg présenter rek sa benn doom Alpha Gueye Alpha mom wa gad xey papam talibé lu mag la ci kër gi mom dafa mom jangale kat la ca Tambacounda professeur waye ci ñima togal Touba Tioul ci commune bi fofu la nek di xali bu am pasteur mu bëgg nga ñaanal ko nak sek mu nek maire Touba Tioul xamna bëgg na ko lool hein inshallah rabbi sek may am mbekté lool témoignage rek lay def fokk na wax na ko sank sax bi nu julé tabaski ba paré dama nek ci penc mi di waxtaan ñu wooma ñu ne ma am nga gan ma ñew muy Baye Assane sek lu melni tabaski ni mu reeyé ñun ku nek sax da ngay am problème pour génn sa kër mu na bayyi talibé yi fi ci cenaba waxuma la kërëm waye askan wi yépp askano ko mu bayyi ñew sek lo reyna lol ci man lu ma la soppone gën na la sopp ngir ciofel gi nga am ci man ak yene parce que ko yene wul do ko fekk ci togon sa neeg rek xalaat ma ñaanal ma sek doyon na ma waye nga taal sa auto ñew ba sama ke lol reyna lol ci man kon ma ngi sédéné kilifa diiné yépp la fonk waye fi ma la tek teguma fof kenn sek yalla na la yalla baye sunu kanam amna luma la wax ci neeg bi dina ko waxat ñi ngi wax le président Mbaye Dione yalla na doot waye fi ma nek ni dal sek li ma gëna bëgg moy nga ñaanal ma nek député ci élection yi ñi dëgmal tolu mom bëgg na ko te ñi ma andal bëgg nañ ko te tundu cene ba bëgg nañ ko ak Ngundian parce que lool pour ligéyal Sénégal rek lañ ci jublu ak lenen te xamna sa ñaan yalla nang ko yalla def yalla ko yalla nang di ñaan sek yalla nang fi yag lool te wër bës bi ñu magal tay di judd yonent bi sang sang yi te sa mam xéxal ko xéxal l'islam yalla nañ koy fekk ay at yu bari te lepp luñ ci ñaan yalla ñu ko yalla defal ñu ko defal ko rew mi def fi jam parce que jam ci la lepp xajj waye defal ko kilifa yi diine yépp tariixa bu ñu mënti bokk waye képp kuy xeex l'islam yalla na la yalla neewal doole ba doo am doole parce que nag islam lañ am te duñ ko jëndal leen kon sekk maa ngi lay sant bu baax nga ñaanal ñu ñaanal suñu njoboot waaye dénk naa la sama rakk yi fi nekk te bu ñu amee doole cene ba rek mu am fi doole te bu ñu amee Ngundian doole am ko cene ba am ko Touba Tioul bu yàggee ñu am ko Thiès te bu ñu ko amee Thiès am ko Ndar am ko Louga bu yàggee ñu am ko Sénégal kon sekk maa ngi lay sant di la gërëm yàlla na la yàlla bàyyi fi yàgg fi lool te wër jërëjëf di sant sa njoboot yépp ak taalibe yi ñu fi fekk ngeen jàppale ñu ci barki Cheikhoul Khadim jërëgen jëf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bay Serigne Hassan Seck Khalifa General Cenaba moy dalal njabotam doom wonna rem xaritam monsieur le maire Mbaye Dione lim wax legi ñun am nañ ci sédé ndax bis bobu ñoo and bisu tabaski lu tolne waxtu woow ñu ni boy set khalifa general cenaba da ngay dem ba keur Mbaye Dione ci bi negam nga fekk ko fa ñuy waxtaan loolu lu ndaw xam nañ ci dara defal gi mu ko defal it amna fu mu ko tek ndax njabotam la wëlëreem la xaritam la bari na lu mu koy jappale ci njabotu boppam
lolu kon serigne bi xamnako yeg nako motax mu doxale non kon ay kaddom lañuy deglu ci digantem ak monsieur le maire Mbaye Dion baay serigne hassan sek mi ngi len di nuyu mbokki talibé yi néna mo ngi gëreum monsieur le maire Mbaye Dion néna ci tanki yi nga dox tanki waye tanki yi bi du yoon wu ñëkk wi néna bi du yoon wu ñëkk wi néna tanki bari na lool lepp te lepp rafet nit nak nit nak des na ko xam ci deg waye des na ko xam ci gis des na xam bir ci nga mosko waye mom lepp lu yëngutu ci aduna fanan di yëndu ñongi fanan ak yëndu mais mbir lu ci diiné lan la ci diiné islam am bis bu ne ma ngi fanano neena bis bu ne mi ngi fanano mais mbir lu ci walu amari ndak lan mo ci walu mam amari ndak sek ma ngi koy xol neena muñ koy xol ba xam lu ci ba xam lan la ci diina am lan la ci mam ahmadou ndak am kuma tollu rek neena fu mu tollu rek ñaar yu ci lay dund ñaar yoy ci lay dund waye yow bi nga yoree ngunjaan ak legi neena bi nga yoree ngunjaan ak legi xam la xaj neena xam la xaj na fi gis nañu sow dundé ndax gis nañu ni ngay dundé ak nit ñi gis nañu ni ngay dundé ak yalla gis nañu li ngay liggéey néna gis nañu li ngay liggéey ci diiné ji romb na jakk ju rafet néna romb na jakk ju rafet ñu ni ya ko liggéey ñu ni Mbaye Dion moko liggéey mebet mom doomu soxna bo gis mo nek ci xol bi yalla na ma yalla may ma tabax jakka waye xamu ni tabax jakka neena xamu len ni tabax jakka mebet muko upp ci diine amul dedet amul de mebet muko upp ci diine jihad nga ne mag ñinga xamni dañu jihadon ba seen bakkan des ci amna lo xamni sa liggeeyu nday mo la koy may amna lo xamni sa ngeureum wayjur mo la koy may amna lo xamni do ca jot mukk te waxoko ak nitu yalla ba ngeen jubo mo am cir yu bare bo fi baye nitu yalla yi mara day imsi mu netti li wat ko dina bari bi mako wax di jangale neena da fay bari lim koy netti ndax di jangale nitu yalla di lek sa wursak su dama koy jangale neena toujours da koy jangale dafa massa tukki banjul gi neena mu bis fa ben nitu yalla di wut ci mom yalla di jabante rek neena ñi ma dekkal yeguñ ci dara may dem ak ñew rek yobbu teranga rek diko yobul ay teranga rek ba yag muniko sek muniko ha muniko damay gamu fukki fan ak ñet ci wéru inshallah nga ci tew te lo man nang ko def nak sama doole niw neena bobu nak doolem dafa neewon ma dem Dakar neena fek mi ngi Dakar gamu ga aksi mo topi fouri Seigne Samba neena mu dem ci fouri ku ñuy wax Samba dafa bari won ay four am ci ñent téméré néna mu dajali ci ay mburu ba am ci luma ñent téméré mburu effort bu reuy la def néna effort bobu la def bu reuy ñent téméré mi su mburu néna ñent téméré mi su mburu yoy ma sol ko ci mbusi perméable néna mu def ko ci ay saako perméable dem syndicat auto yi jëm Casamance néna tek ko ci auto yi jëm Casamance maral ko ci tek mu tek ko ci mu jox ma sésu kanam mu tok
ma dem ba soma neena mu dem ba soma wacce ko fofu neena jëm gambi ba mu juddo bokut ak fi mu nek mu yobbu ko ba fofu la ko yobbu neena fofu la ko yobbu burumi nak neena burumi sirir ci contane neena ñu contane lool ndax duñ lek bobu façon mburu mburumi dekk yepp ndeki neena ñom ñepp ci lañ ndeki ci ëlëk sa bi nga xamé ni goor gaangi yewi talibé yi neena ci ëlëk sa bi nga xamé ni goor gi mi ngi yewi talibé yi nak ma bo fi neena man ñew suku ci kanamam melni melne duma ciatu mbol neel mel neena mu melni wëli yu juruko waaw melni wëli yu juruko neena mu melni wëli yu juruko terbi yow bu mat neena di terbi yow mat sa fiñu tok neena fiñu tok goor gi bëgg tambalé waxtaanu yewi talibé néna goor gi bëgg tambalé yewi talibé yi awa ba néna soxnam su mag daali joggé ci kër ga daali joggé ci kër gi ak mouray gu jek ak mourayam gu jek diko sëriñ dik ni ko sëriñ bi muniko ha muniko sék mi muniko sék mi ñaanal ko ñaanal ko te yewi ko société bu mënoo néna bu féké nak mënoo ko ñaanal yewi ko say soxna ñun say soxna ak say doom ak say doom ak say jarbaat ak say jarbaat ñu ñaanal ko ñu ñaanal ko def li ñu mën def li ñu mën tamu ñibbi dafa contane contane nak waaw ñu wa baxna sëriñ bi ne ko wa baxna dégg na la ñu julli timis néna ñu julli timis rër rër teud teud bama duggé sama nek ba jappay tok bëgg la gis sama turu ya néna bi mu toggé bay jël kurusam di waja liggéey dom bi mu tuddu cheikh sat dom ji mu tuddé cheikhna cheikh sat bu dik ni ko serigne sek maniko amul maniko ha muniko bismillah mun ma kay wuyu ma bay muniko kay wuyu ma bay ma dugg ci buntu wonale néna mu dugg ci buntu mi ram ci ci néna suk ram ba aksi ci omam fek mu suf ni lal bi néko fek mu sonu ci lal bi muniko wa sek muniko ha muniko ha looy wut fi muniko yow lan ngay wut ci man looy wut muniko lan ngay wut ci man muniko xana dama bëggol muniko dama bëggol nga jot lima sama maqamam bay muniko maqa nga jot lima sama maqamam bay la bëggol lay muniko billahi han billahi ma bëggol muniko dama bëggol nga jot lima sama maqamam bay muniko nga jot lima sama maqamam bay mun ma lol de muniko lol de soko bëgge muniko soko bëgge nga delu cenam daga delu cenam ba indil ma sa suuf bamelu ba neena dem ci bamelam tibbu ci suuf sa andil mako ma tourli neena ma da départ daadi ñew fi daadi ñewat fi bi xabru bu bi xabru bi ruur sama loxo ruur loxom ba mënatu la dem ba mënatu la dem ma tibbu ci suuf soso nak yobul sol ko ci bouteel sol ko ci bouteel sañ sañ ko bam deugal dugal ko sama poche delu wat def ci sama poche neena da defat ci poche ma ngay delu neena daal di delu wat nak bima ñewé neena bima ñewé ñew ci timis fofu ma sukkon ram neena fofu ma togon daal di ram jëm ci mom ma sukkat fa dram ba ak ci mom ñu nuyo ba yegal ma dindi laxatu gura bi jox ko ma dindi gura jox ko mu tek ci wetam ma genné bouteel bi daal koy neko la nga ma yoni won neko la nga ma yoni won andinako ma indi munim ko andi ma tek ci loxo mu tek ko ci loxo mu dugal loxom ci suuf lalam genné bouteelu sa genné ben bouteel sorti suuf ci loxom sorti suuf ci loxom sor ko sol ko ci bouteel bi dal ko yengal dal di ko yengal niko sek muniko ha muniko li su jexé ci sa yaram su jexé ci sa yaram li nga ma ñaan li nga ma ñaan may na la may na la ko ni ko aji rawan gom japal neena al haji rawhan gom japal al haji rawan gom al haji rawhan gom dama sukku nuyu ko neena dafa sukku dal di koy nuyu dama dem dom ja dalal ma dom ji dalal ko mani dom ji so demé neena muni dom ji so demé neel sa bay suma joxe xaliss duma ko suma joxe xaliss duma ko jël suma joxe xaliss duma ko jël suma joxe xaliss duma ko jël buma doli gaz wal mu dem waxoko ñun deki goor gi joge ci kër gi ñew
fekk la ci nima sek ne la sek maniko ha ni moniko ha moniko leng mon ma li nga wax sama dom moniko lan motax nga wax sama dom ji lo ci djublu lo ci djublu moniko man moniko man dama tit dama tit moniko lula tit lo moniko lan mo la tit lo moniko dama deug man khilafa ci marinda moniko mam ahmar ndak la djublu khilafam ta khilafa gogo ta khilafa gogo dana mat dina wex dina mat dina wex tam kurus neena mu tam kurus gi ni da koy tam kurus gi tey ma barke alhaji rawan ne ko barke alhaji rawan khilafa gogo khilafa gogo ñamuy mat di len wex doja bok bur jeegi nit yalla neena bur jeegi nit yalla yi oto kër ma toge khilafa neena motax kérok bi mu nekké khalifa sama dom daf mané domam daf ko wax ne ko ba waxtal guddul bop wa ba kër rek tej wa djuto tej sama dom nima neena domam ji ne ko bima toge ba bis ba delu bu ma bo toge ba bis bi delu si bobo ci dama lejj na ba melni neena bobo téna ba dafa lejj lol nima ne ko dama bëggoon dama bëggoon khalifa bu ma sa tok khalifa bu ma sa tok wote ci penc bi da ngay wote ci penc bi wax ak nit ñi wax ak nit ñi maniko suma wo nit ñi muniko suma wowe nit ñi da nga may diggal fumay tambalé ci wax fumay tambalé ci wax ak fay mu ak fan lay yam ci wax duggal mako fi nga diggal mako fi ma xol ba fi mu ne ba fi mu ne askan wi askan wi woguma kenn wowagul kenn dama lenni dama lenni duma wo kenn duma wo kenn kumu neex kumu neex ñewal ñu liggey ñewal ñu liggey kumu naqari kumu naqade togal sa keur baye togal sa keur baye tog nga tok tog nga tok tranga mu ñaan amin jere jere.